bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala al ali wal ashaabi wa mawala mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi topp seen site bii di Baol Média Production TV ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam nuyub jullit buy nuyu ay mbokki jullitam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ak yéen ci seen jataay bi ñuy ànd ak yéen ngir waajal tabaski lépp rekk ñu ciy àndi njàngat yi nga xam ne moom la lislaam jàngale ci tabaski ñu toll woon nag ci di wax ci ngeneel yi nga xam ne moom la tabaski làmboo yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digg ñu ko suñu boroom tabaraka wa taala waxoon ñu ne yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama moom laa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa du waxe mukk bànneexu bàkkanam lépp lu mu wax man yàlla maa ko ko waxloo kon lépp lu mu ñu ci digg war nañ koo gëm lépp lu mu ñu ci waxit war nañoo xam ne nëmmu ñu ko waxe noonu la amee ñu ngi toll woon nag ci doon wax ne tabaski du puukaare waaye jaamu yàlla la loolu nag dana tax ñu bari ci nit ñi niñ koy waajale ñu xam ne wuute nag nañ ko war a waajale ndax xew-xewu diine bu mel noonu nii doonte feet la ci lislaam feet nag léeg-léeg du mën a ñàkk yoo xam ne moom lay àndal ci wàllu taar ci wàllu lekk ak naan ci wàllu mbégte loolu mënu caa ñàkk waaye nag lu ci loolu mënta ñàkk nañu xam lay cosaan la ak la ko waraloon ak nun li ñu ci digal ak li ñu ci digalut kon ginnaaw bu nit ki amee xar moo xam ne mucc na ci ayib yooyu ñu wax mu war koo lewetel ci bisu tabaski bi ngir jaamoo ko yàlla yiw yooyu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige mu war ko cee mën a am kon xar moom yi naka lañ ko war a def ci wàllu lewetel gi la ci jiitu mooy ñu xam ne xarum tabaski kenn waru ko rendi lu jiitu bésu tabaski bi gannaaw nag bu imaam jullee ba rendi am xaram ci ginnaaw rendeek imaam ci la ñu war a door a rendi suñuy xar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne rendi na am xaram lu jiitu ñuy julli su boobaa na xam ne ndawal la am ci xeeti ndawal yi waaye amul tabaski loolu moo waral fuqahaa yi gis ne kenn warta jiitu imaam ci rendi moo tax itam ñuy gis imaam muy àndaale am xaram ci jullikaay bi ba buñ jullee ba noppi rek moom mu rendi am xaram nit ñi jàkkaarloog moom ba ku dem mën a rendi xam ne ci gannaaw rendeg imaam ci nga rendi sa xar rendi googu itam li ci gën mooy ki moom xar mi na ko defal boppam su ko mënee loolu mooy li ci gën bu fekkee ni nag koo xam ne xëy na xolam woyof na yërmandeem tax na mënta rendi ka muy jox mu koy rendi lit na nekk ci ndigalam te bu ko mënee kooka buy rendi na jël loxoom teg ko ci mbàggum di jooram mi muy rendee loolu bokk na ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci rendi nag na ko yonent ba sallallahu alayhi wa sallam jàngale la ci jiitu mooy la ngay rendee na nga ko ñawal na nga ko daas ba mu ñaw ngir la ngay rendi nga noppal ko ndax rendi ga gaaw mu gaaw a dee noppalu moom xadis ba laa wax ne inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay fa ida qataltum faxsinu alxitlata
wal yuxidd ahadukum safratahu wal yurix sabihatahu yonent bi nee na yàlla dafa bëgg rafetal ci lépp lu mu mënti doon lu ngeen di def rek na ngeen ko rafetal daal di wax ne bu ngeen di rey sax na ngeen rafetal reyin wi mel ni dañ koo laaj nuñ koy rafetale mu ne ki jóg ngir rendi na daas la muy rendee su ko defee rendi ga gaaw la muy rey itam gaaw a dee ngir mën a nopplu kon loolu itam ci yiñ ci war a bàyyi xel la kii rendi nag day teral li muy rendi ci wetu càmmoñ wax bismillah jël paaka bi teg ci put mi ni allahu akbar dal di dawal paaka bi fexe ñaari seddit yi saq baat bi ak bole gi dagg ba jeex mu door a yëkkati paaka bi ci kaw li muy rendi moom la ñuy wax mooy ñaari seddit yi nga xam ne ñoo seq baat bi mooy wadda jay ni ak li nga xam ne mooy puruq gi yooyu su daggee rek ci li muy rendi na xam ne dee na mu teggi paaka bi te ñaan suñu borom yàlla nangul ko allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim kii rendi nag bu waxee bismillah rek doy na bismillahi rahmaani rahim kenn du ko wax ci rendi ndax ar rahman ak ar rahim baati yërmande la te rendi daa soreek yërmande kon loolu ci rendi gi la aju leneen la ca topp itam li ñu rendi muy gàtt boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti xaaj la ko daan def benn xaaj bi def ko daan jëfandikoo ak waa këram ci bésu tabaski bi ñaareelu xaaj bi mu jël ko saraxe ko moom alayhi salaatu wasalaam ñetteelu xaaj bi nag daf ko daan denc moom alayhi salaatu wasalaam noonu itam lañ ko digale ñun ñi nga xam ne ñooy aw xeetam di roy sunnaam kon sa tabaski sàññ nga cee jëfandikoo ci bésu tabaski bi waaye sàññ nga cee saraxe la ca des itam sañ nga koo denc di ko jëfandikoo boo saa bu jeexee kon loolu itam lu ci am solo gi fi mooy ñu xam ne dañ ko war a bokk ak ñi ko amut ndax léeg-léeg nit rey xar ci koñ boo xam ne ñépp maase wu ñu am ko loolu moo waral mag ñi noonu ñu daan def ñu ko daan def saa bu ñu jógee ci jullikaay ba dañuy àndante kër gu ne ñu dugg fa lewetal xar ma jàll ca geneen kër ga ba dajal ruq bi su ko defee danañ xam ñi rendi wut saa bu ñu rendee ba fees ba noppi kenn ku ne dagg ca la nga rendi yot ña rendi wut ci bés bi loolu waraloon ñu koy def am ci sax ñoo xam ne seen ak mbaax toll woon na ci kër gu ñu xam ne amut bala ñu faa eggi danañu fexe yóbbu fa am xar ba bu ñu eggsee xar moomee la ñuy rendi ca kër googee loolu itam moo waraloon saa bu ñu toogee ba sottal ñoom ñépp ñu boole ndab yi ca penc ma ngir bokk añandoo loolaa waraloon ñu koy def su ko defee ñi rëy ak ñi rëy ñépp bokk maase xiiwaloo xiiwal yooyee kon loolu itam njàngaleem lislaam la ndax suñu borom tabaraka wa taala bim ñuy wax tabaski wa at'imu alqaani'a walmu'tarra kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun nee na mën ngeen cee lekk waaye nag na ngeen ci jox ñi ñëw di laaj si wala sax ñi nga xam ne dañoo ñàkk boo amuñu luñ mën a jënd tabaski ñoom itam na ngeen leen ci jox daal di ne nag xar yi ngeen ter rendi ko dey maa leen ko tàggatal ba mu nangul leen rendi gi waaye bu ma ko defoon ni gaynde yi kon du ngeen leen sañe ter mukk di leen rendi ndax du ngeen am sañ-sañ boobu ci seen kaw kon foofu itam war nañ cee bàyyi xel sant yàlla ba saa boo teree xar mi rendi ko nga xam ne xar mi day pàppaay jàmbur la woon nga fekk ko ci biir ak njabootam génne ko andi ko ci et bi sa njaboot wer la nga rendi ko ci seen kanam ñoom ñépp ñu maase am mbégte xar moom yi ngeen jëfandikoo ko te am ci sañ-sañ bu rëy yeggu leen ci dara lu dul mbégte nga xam ne kat suñu borom mi la may loolu ci kaw xar mi am na sañ-sañ bu raw loolu ci yow ëllëg yawmal qiyaama te yàlla li tax mu mat a ragal
mooy ëllëg yowmal qiyaam ku muy mbugal du ko defal boppam waaye dalay booleeg ñoo xam ne la leen yàllay sant ci yow moo raw fuuf mbégte mi ngay am bi ngay def noonu xar mi moo raw fuuf itam sa njaboot mbégte mi ñuy am bu ñuy jëfandikoo xiiwal googu malaaka moom saa bu ko yàlla ne defal ma diw sangam nangam loola bu koy def day ànd ak fierté ak mbégte moo xam ne moo raw noo nii ngay def xar mi wala sax bu noppee noo nii nga koy def ci ndab li moo koy raw fuuf. kon moo tax yàlla ku mat a ragal la. tabaski nag loolu dañ ko ciy jànge muy ragal yàlla xam ni yàlla rek ay ngand yàlla rek ay ponkol moo tax bés bi wala fànn yi saa bu weer wi teroo dañuy bëgg nit ki di bari lu muy wax allahu akbar yàlla rek a mag, allahu akbar yàlla rek a rëy, allahu akbar yàlla rek ay ngand. loolu dañuy bëgg nit ki di ko baril comme ñenn ca màkkatal mukarram di xaj noonu ñu koy waxe ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii itam noonu lañ ko war a waxe kon loolu moo aju ci rend gi ak itam ni ñu war a def xar mi ginnaaw buñ ko rendee. kon ñu ngi leen di tàggu foofu incha allah ba subaak jàmm ñu ñëw ci beneen épisode incha allah.